ñoo ngi dellu ci détail bi nga xam ne seqoon nañ ko ak Chérif Diop bu Télégré Sen mu amoon nag émission bu am solo bu mu defaloon ci wàllum nan la ñuy jiwee pomme de terre bi nag machine yi ko demee ba ñor nu koy déqee ak nu ko déqee fan lañ koy jaarale ba nga xam ni dina ak saabu bi te loolu daf ko defoon ci làkkum tubaab ñu bëgg nag tel ki waxtaan ko ci làkkum wolof. machine bii nag ngeen jàkkaar loolu moom la ñuy woowee semoir Grima mooy marque bi moom capacité am mooy mën na gàttu 3 tonnes pomme de terre daanaka loolooy tollu ci li nga soxla ki pomme de terre su fekkee da ngay ji 1 hectare. bu ko defee tamit mën nga yokk ci semoir boobu noonu mbànn boo xam ne moom mooy jël produit phyto yi maanaam traitement insecticide yi kii war a dem wante tamit mën na ànd ak beneen mbànn boo xam ni moom la ñuy def engrais granulé yi maanaam engrais araw yi bu mel ni ñuy mën a gàddu EAP di li persiste àll mooy indi phosphore bi wala ñu indi boo xam ne day indaale suuf la ndax daanaka baykat pomme de terre yi ci jëmbat bu njëkk bi foofu la ñuy indi genn wàll ci limite yi ñuy soxla ci wàllu engrais ndax foofu lay gën a gaawee pour gàncax gi mën ci jot kuy firi reenam rek fekk fa engrais bi taxaw mu mën a jël ci loolu màgg dem. machine bi nag ni ngi ànd ak li koy xëcc mooy benn tracteur 150 chevaux la mu am ay disque arrière yoo xam ne ñoom ñooy former but bi maanaam jàll bi nga xam ne moom bala pomme de terre bi ronu foofu moom moo koy ubbi su ko defee tamit jàll bi dina toll ci 90 centimètres loolu lay mesurer maanaam càmmoñ ba ndeyjoor noonu lay toll. machine la boo xam ni point hydraulique lay am maanaam li koy lëkkale moom ak tracteur bi benn tracteur bu mag la koy indil tracteur 150 chevaux comme tracteur classe Arion bi nga xam ne moom lañ ko équipé fii ci ferme Témé bit day ànd ak point hydraulique te dawal ko di tracteur yi xam nañ li may wax kon machine bi di ko connecté yëpp huile lay doon amul daray ordinateur wala daray électricité loo xam ne dina am jeu. kon day gën a yomb ci ñi nga xam ne dañuy am machine yi Sénégal pour suñ koy dépanner mu yomb ci ñoom suñu weesoo loolu nag am na beneen machine bu ñuy woowee récolteuse à traîner mooy su demee ba nga xam ne pomme de terre bi ñor na moom mooy tas jal yi déqi pomme de terre bi gàddu ko nag léegi waajal ko moom nag capacité am mooy am na mbànd boo xam ne su pomme de terre bi pare mën na ko téye 12 tonnes pomme de terre. récolteuse yi nag ci suuf dafa am lu ñuy woowee jabaloo nga xam ne moom mooy ñëw tas jàng yi maanaam jal bi moo koy tas mën nag jël pomme de terre boobu ak suuf si mu àndal ak bant yeeg reen yi jàllee leen ci benn lu mel ni lal boo xam ne moom dañuy woowee benn genre table boo xam ni dafay am ay balancier maanaam ñoo koy yëngal li ko gësam pour wàccee suuf seeg bant yi jàllee ko ci ginnaaw. léegi su defee noonu da koy séparer ak pomme de terre bi jël pomme de terre ba ay tëj ka ci kaw jaar lekk ci benn table boo xam ne dina fa fekk ñoo xam ne ni ñooy taxaw ngir saytu pomme de terre bi li ci jekki ñu jël ko bàyyi mu jàll li ci jekkul ñu mën ko seppi tegee boor. machine bii nag bi ngeen gis nii ngeen gis moom war na mën a gàtt mën na ci liggéey lu mat 100 hectares. pomme de terre yi nag suñu demee ba feesal mbàndum bu sonde moom la ñuy jël sotti ko ci kii bi ci camion bu mag bi camion benn yi moom lañ koy sotti su feesee ba nga xam ne attan na 40 tonnes wala ko jege mën na jël camion boobu nag léegi mooy ñëw fii ci station bi fekk ko ci biir tool bi fii la beneen machine bu mag nekk boo xam ne moom moo war a toppatoo pomme de terre bi ci mujjantal bi moom nag dafa am processus maanaam sunu liggéey ba nga xam ne 11h jot na rek dama war a arrêté lii di déqi pomme de terre bi li ko waral mooy pomme de terre bi soo weesoo jamono jooju tàngaay bi da koy jàpp te tàngaay boobu su ko jàppee mu ñëw ñu traité ko yónnee ko chambre froide mën na tàngaay bi day des ci biir pomme de terre bi te su demee mën na gaaw a nëb kon suñ ko arrêté midi dañuy jël camion yeeg kii bi machine yi bâché leen ba kër gi sedd takkusaan 17h ñu soogaan di mën a continuer waat récolte bi. kon daanaka li mu bëgg wax foofu mooy mën nga récolter guddi tamit processus de continuer kon su ñëwee fii machine bi dafay daanaka benn premier élevateur la maanaam benn genre lal la boo xam ne fa la ñuy sotti pomme de terre bi muy rasu di yéeg di ko sotti ci weneen mbànd boo ca gannaaw moom nag dafa am capteur boo xam ne mooy xamal machine ba ca kanam ni li nga di nga xamal li mu war a jot ci pomme de terre su fekkee rythme bi dafa gaaw loolu
dina tax machine bi ralentir kon dama doon yéegale pombiteer bi nga xam ne ñiy liggéey ci ginnaaw du leen yëf yi du leen ëpp doole. soo rombee foofu nag day fekk ay rouleau yoo xam ne moom tamit day yëngalaat di gësamaat pombiteer bi ngir génnee suuf si benn bi wante tamit ngir wëlbati ko ndax wëlbati boobu nga xam ne mooy wëlbati pombiteer bi ci la ñuy gis pombiteer yi nga xam ne dañoo yàqu yi nga xam ne dañoo verte nga xam ne mënuñu ko jaay wala yi nga xam ne rafetul daal ba mën ko jàllee kon foofu dañ koy liggéeyee day am ay nit yu ne ci kaw yoo xam ne ñoom ñooy taxaw di saytu loolu. sunu weesoo opération boobu nag nga xam ne nit ñi tànn nañ ba léegi mu avancé fekkaat beneen phase boo xam ne foofu dañ machine bi mooy tànn pombiteer yi am na beneen capteur boo xam ne mooy tànn pombiteer yi nga xam ne ëpp na 45 centimètres mooy pombiteer bu dijj bi nga xam ne waa Sénégal moom leen bëgg dañ koy bàyyi mu continuer processus bi nga xam ne boo fa gën a tuuti loolu nga xam ne 35 centimètres lay def dañ koy jàllee ci beneen wàll gi am ñoo xam ne dañuy nekk foofu ngir trier ko pour waajal ko ñi nga xam ne pombiteer boobu la ñu bëgg. pombiteer bi nga xam ne nag bu dijj la moom day continuer toujours demaat ci beneen machine ba ne ca kanam foofu mooy machine bu mujj bi nga xam ne mooy peese pombiteer bi tabbal ko ci ay saaku bu ko defee opérateur bi nit ki nga xam ne moo koy liggéey ci suuf pombiteer bi soo matee saaku bi dañ ko bëggee moo xam 25 kilos lay doon wala 35 su yeggee foofu rek ñoom dinañ mën a jël saaku bi nga xam ne fees na ñëw ko tagg ko séparer ko ni nga xam ne nag léegi liggéey bi def mooy dem ranger ko yóbbu ko chambre froide directement. machine yi nag bii ñu leen mujj woon capacité mooy mën a liggéey daanaka 7 tonnes par heure waate may agro fii bi leen fi fekkee xamoon nañ ñu ne bis bu nekk dinañ ci liggéey lu mat 5 camions par jour.